xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D journal bi ñu dippee Le Quotidien daal di nekk ci njiitalu kii di Madiambal Diagne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko sàkkoo daal di taseeg l'union des magistrats ci réew mi di Sénégal. journal bi ñu dippee Le Quotidien daal di nañuy andil ay xibaar jëmale ko ci lu sabab union des magistrats ci réewu Sénégal daal di bañ ba tëdd ci suuf ne duñ daal di taseeg premier ministre bii di Ousmane Sonko. ci li ni mel buñ sukkandikoo ci journal bii di Le Quotidien bi nga xam ne Madiambal Diagne moom moo ko daal di jiitee ñoom ne ñaari mbir moom moo sabab union des magistrats bu nekk ci réewu Sénégal lànk ba tëdd ci suuf ne duñ taseeg premier ministre bii di Ousmane Sonko. journal bii di Le Quotidien ne bu ci jiitu moom mooy que ne daa am ay magistrats yu daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci sortie bu mujj bi mu daan amal ci réewu Sénégal daa yëkkati woon ay ŋàññ daal di koy jëmale ci magistrats yu daal di nekk ci réewu Sénégal. donc ñoom ne duñ taseeg premier ministre bii di Ousmane Sonko lu dut kookee dafa daal di génn publiquement daal di présenter ay excuses am daal di jégalu daal di baalu jëmale ko ci magistrats yu daal di nekk ci réewu Sénégal. waaye tamit journal bii di Le Quotidien ne daa am ñu daal di nekk ci magistrats yi te dañoo daal di wax que ne ñoom ku ñu war a daal di àddul ku ñu war a waxtaanal du kenn ku dut son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax kookee moom mooy seen intermédiaire. waaye waruñoo toog di àddu ñoom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax kooku du seen intermédiaire. buñ sukkandikoo ci journal bii di Le Quotidien bi nga xam ne Madiambal Diagne moom moo koy daal di jiite ñoom ne li ni mel moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko ci ndaje bi nga xam ne moom la daal di sàkku daal di koy amal ak magistrat yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñooñee dañ ko daal di gàntal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.